أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما bokk yi nii seetaan fu ñu mën a nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi nga xam ne naalal na ko lislaam yépp mu àggale ko te ànd ko ak sagoom di ko ñaanal mboolem njabootu ak Cheikhul Xadim gi ak mboolem kilifa diine yépp ak mboolem julli diin jàmm mbégte ci dellu si fas yéene ànd ak yéen ci nafar ak fàttaliku jàmbaar fàttaliku gayndeek lislaam fàttaliku murid sadiq fàttaliku jullit xaqan di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Xaadimu Rasuul mi nga xam ne noo ngi ci aw weeram di koo xam ne it histoire dutu ko fàtte mukk ngir ay jëfam waaye ay jikkoom ak taxawaay bu rëy bi nga xam ne am na ko ñeel lislaam taxawaay bu rëy bi nga xam ne it am na ko ñeel yoon wi nga xam ne ci biir lislaam la nekk te mooy yoonu murit mu di koo xam ne nag ku sunu boroom may jagle yu yaatu la yu bari waaye bu ñu ko nafaree ak dundam waxtaane ko mag ñi danañ ci fàttali ko waaye ndaw yi jamono it danañu ci jànge mu di koo xam ne tawféex ji sunu borom def mooy mi ngi feeñ ci al buqaatul mubaarak te moo di njaareem di pàkk boo xam ne bi fi sëriñ bii dem nasaraan bi moom dañoo jàppoon ne bu ñu ko yóbboo lañu bëgg ci moom danañ ko am ci tisaaroom mbooloo mi ak yoxomal seeni pas-pas ak doxin woo xam ne dana wuuteeg li sëriñ bi defoon ci ñoom waaye sëriñ bi nag xamaloon ne ñoom de ñu ngi sàkku sama dem njaareem waaye buñ xamoon la am ci dox gi jëm fa buñ doon xam li ci nekk duñu ko sàkku ndax ñoom dee rek la leen di jural ak gàcca ak i lor waaye man tedd nga la may jural waaye akuk sax béréb boobee nga xam ne moo di al buqaatul mubaaraka nga xam ne fa la waxe woon waxam ju rëy ja lahu xitaabi amatal sa sin la daa buqaati lati tunirul balada foofu la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké feeñi jamono sunu boroom it boole ko ci askan wu sell muy néegu way juróom wu jigéen di Mamoud Astou Jaxate mu baax mi nga xam ne ku ko xam ci sàmm ak diine ak alxuraan ak yaatu lay xam ci moom mu di koo xam ne bi mu feeñee ci njaareem ci atum 1914 nga xam ne mooy balsës ca la feeñe sëriñ bi nag waxoon wax ju rëy ci ak feeñ jamonoom bokk na ca am naa ci moom yaakaar te yaakaar yi sëriñ bi du tas mukk ndax wax na ne wa rajaa ilam yu xëy bi waaye it sëriñ bi waxaatoon ca bis ba mu feeñe ne képp ku man aw turam sunu borom jéggal la loola it tawféex la ci koo xam ne dangaa ñëw jamono rek saw tur di yoonu njëggalu yàlla ndax suñ borom bunt yi mën a jaarale yërmandeem mën caa jaarale ak njëggalam dafa yaatu waaye mu di koo xam ne it sëriñ bi daf koo waajal ndax wàccaayu mooy ba bi mu tollee ci war a jàng alxuraan sëriñ bi moo ko booleeg nijaayam sëriñ Xamsatu Jaxate waaye wax ca nag wax ju yéeme wax ja mooy li tax ma jox la ko mooy man amatuma jot te li ma def ci yow laa bëgg nga def ko ci moom te ku ne xam ne ne sëriñ bi
moo sotti ko sëriñ Hamzatu kon bu nee ko li ma def ci yow laa bëgg nga def ko ci moom loola day delluwaat ci rek defaru sëriñ bi ñëw si ci moom nga xam ne moo tax am na ko wax ne bi muy melal njëlbeenu feeñ gi zaharta fi boqaatil marjuwi bal shajihi aqamta fiha li sab'in lasta muftadiha summa altaqalta li tuuba bi idni mumtathila taalluma taxta xaalin xaaluhum tadiha yaay ki nga xam ne kat feeñ nga ci boqatul mubaaraka ginnaaw ba nga jóge fe nag ñëw Tuuba waaye ci ndigalu sëriñ bi ne ci ron nag nijaay joo xam ne dañoo tagg ay jikkoom ay meloom te mooy sëriñ Hamzatu mu joxoon ko sëriñ Alsaan Jaxate waaye mu nekk koo xam ne it ku teel a wattu alxuraan la ndax xafista fi damsasin kama nasaxta lahu fi hamsasin wifqa ma waqadta man samiha kon teel naa wattu alxuraan teel koo bind teel koo dégg di koo xam ne it moom Cheikh Abdou Lahad ci waxtu rawam la teel a xam yittey yan bu rëy bi mu war a yanu ak li mu war a liggéeyal àdduna ak li mu war a defal lislaam ak li mu war a représenté bu baax sàkk gi yàlla sàkk doomu aadama def ko xalifaam ci kaw suuf responsabilité yu rëy yooyu yépp xam ngi ko Cheikh Abdou Lahad Mbacké teel a xam moo tax mu nekk koo xam ne ku teel a sanc ay dëkk la ku teel a jëm ci ab liggéey la waaye ndax dëkk bu mas a sanc lu tax mu daan ko sanc mooy da koo sanc rek jaamu yàlla ak liggéeyal Serigne Touba ci melokaan yu rëy yooyu kon dañuy dellu ci mbind yi nga xam ne boroom yi xam-xam ay nit ñu baax jël nañ ko bind ko jëme ko ci Cheikh Abdou Lahad ngir jàngal nu meloom ñu mën koo jàng xam ku mu doon mën a dégg it bu baax a baax Cheikh Abdou Lahad am na ko wax ne mooy koo xam ne kat fatan shujaa'un zarifun laysa himmatuhu ila allati rabbu yurdi fa huwa asimuhu nee na boo seet jàmbaar mooy Cheikh Abdou Lahad te xam ngeen ne yonent bi alayhi salaatu salaam nee na yàlla dafa bëgg jàmbaar ba ci sax rey gaynde rey jaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay saxaabaam ba leen Sëñ Tuubaa di tagg di kullun shujaa'un waaye ay jàmbaar lañu ñoom jàmbaar nag ju dëgër jàmbaar joo xam ne dafa tege ca yoon wa rek nee na lan mooy yitteem mooy jëmmi yàlla borom bi subhaanahu wa taala li yàlla gërëm rek moo nekkoon yitte Cheikh Abdou Lahad moo nekkoon jubluwaay Cheikh Abdou Lahad moo nekkoon bëgg Cheikh Abdou Lahad defe naa loolu juraloon na ko ba tax ñu di ko wax ku ngeme dëgg di ko wax nitu dëgg di ko tudde ñàkk caaxaan mu ne fil ilmi bahrun naam amwaajuhu xakamun bihi dara durru wala yaquutu fahimuhu nee na ba la ci xam-xam géej la ci ku ma sa xam Sëñ Abdou Lahad boo ko ma sa dégg mu joxe discours wala nga gis mu jëf da nga xam ne géeju xam-xamoo ngi nii mboolem doomi soxna yi wedam loo woon na leen ci xam-xamam ci xekmaam ci mën a joxe message am kon nag ay duus la woon yu daan baawaan ci xam-xam bu bari mu ne mooy koo xam ne it ab sang la bu mag nadbun jalilun shakurun abidun yaxidun salimu sadrin sabuxun la yusaximuhu ab sang ngi noonu bu mag moom Cheikh Abdou Lahad ab santaakoon bi yàlla borom bi subhanahu wa taala foo ko mas a fekk day sant yàlla waaye nekkoon nag jaamukatu bi yàlla moom Cheikh Abdou Lahad waaye nekkoon ku yeewu nekk borom dënn bu yaatu moom Cheikh Abdou Lahad waaye nekkoon koo xam ne dafa jiitu kenn jotu ko maanaam kenn naataango ne wut ak moom kenn rëj lante wut ak moom fa mu nekkoon moom Cheikh Abdou Lahad mu andi na lan mooy jikko mu ne xubbul ilaahu wa ikraamun xalaa'iquhu xelmun wa sabrun wa ixlaasun lawazimuhu nee na bëgg yàlla mooy jikko Cheikh Abdou Lahad kon loolu la doon na ca way juróom wu sell wa Cheikh Ahmadou Bamba wa ikraamun xalaa'iquhu ak teral aw ga ay mbindeefam Cheikh Abdou Lahad ku daan teral mbindeef yi la ku leen daan dalal la ku leen daan yaatal la ku belleeku woon la ci ñoom waaye xelmun ndake ku lewete ngi noonu Cheikh Abdou Lahad Cheikh Abdou Lahad ak bitteem lépp melaw gaynde la waaye intérieurem bépp dafa lewet bari yërmande xajoo mbindee fi ak jaam yi moo nekkoon melow waaye
sabrun nekkoon koo xam ne it ku mënoon a muñ la moom Cheikh Abdoul Ahad waaye nag nekkoon koo xam ne it muñ ak sellal loola la taxoo woon ak muñam a taxoon mën a muñam ak dëgëram ak njàmbaaram moo tax bi mu jëlee yoon wi position bi mu taxawee moom Cheikh Abdoul Ahad waaye Cheikh Abdoul Ahad nag mooy koo xam ne nuurun li ahli huda naarun li ahli rada fulkun li saliki subulil fawzi salimahu nee na boo doxoon ba yàgg ñu ne la kuy si Abdoul Ahad nee na si Abdoul Ahad mooy leer goy jub yi lumière projecteur bi leen di wammat mooy Cheikh Abdoul Ahad waaye way alkande yi firtéerlu nag nee na seen sawara way leen di lakk mooy Cheikh Abdoul Ahad nee na waaye nag ki sóobu jëm ci yoonu yàlla nee na gaal ga loo ca wa muy sóoboo ngir mën a yegg nee na kooku mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ku bëgg ma sa jëm ci boroomam rek boo sóoboo ci moom mën a yegg mujahidun fi sabili xaq duna riya sirran wa jahran wa rabbul arsi qaimuhu ab jihaad kat a ngi noonu boo xam ne ci yoonu dëgg di yoonu diine lislaam la daan jihaad ci lu amul benn ngistal amul benn werante lépp lu mas di jëf jëmmi yàlla tax ba tax mu daan ko jaral bakkanam ci lu nëbb ak ci lu feeñ waaye bihi shariata ahya wal xaqiqatu huwa al bahru li kulli yurawi man yulazimuhu Cheikh Abdoul Ahad dafa aar sharia ba noppi aar haqiqa dafa équilibré woon boole sharia boole xaqiqa nekk koo xam ne géej la ku mas a mar boo ñëwee Cheikh Abdoul Ahad naan ba man waaye mu ne kam si dalalin garibin fii buxuuri rada an qasta law laaka ardatu mabalimuhu bari waa na ku réeroon ku ko gindi Cheikh Abdoul Ahad bari waa na koo xam ne dafa tumuranke woon xuus ci géeju alkande ka ko delloo si ba teg ko ci yoonu muy Cheikh Abdoul Ahad yaay ki ko muccal bu duloon ak yow kat way tooñ yépp alku ca seen tooñ ya waaye bu duloon ak yow way réer yépp alku ca yoonu réer yéen jaaroon ko yàlla delloo si Cheikh Abdoul Ahad waaye fa sidqu nusika la taxfa ala ahadin lil aalamina wa kullu anta rahimahu sa dëggug laaye biire ci bu ma saa yëkkati kàddoom jullit bi xam kim doon murit bi xam kim doon citoyen bi xam kim doon doomu aadama bi xam kim doon waaye sa dëggug laaye biire nëbbuwul ci kenn yow Cheikh Abdoul Ahad yow yaay ki yërëm ñépp yow Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yaay ki nga xam ne it bu la doon xool daal dañuy xam ne mu'jiza ga yow Cheikh Abdoul Ahad moo tax am na ku ne ko yaa xayra man warital qadimu wilayatan wa dirayatan wa shajaatan yaa aylamu man xaasakumu bi siwa qadimi al mustafa faqad iftara ithman mubinan fa alamu nee na ko yaa donn Serigne Touba ci ak wilayatu donn ko ci diraya donn ko ci ak njàmbaar yaay ki xam te ñëpp xam la Cheikh Abdoul Ahad ku lay natt nag àndaar yëpp jomp nga ko bu ñu la mënoon a natt daal dañ lay natt ci Serigne Touba yow Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yaay ki nga xam ne ku la natt ci jenn àndaar rek ëpp nga ko yow àndaar ji nga doon mooy Serigne bi rek lañ la mën a natte Serigne bi rek lañ la mën a xoole ngir sa melokaan wu rëy woowu nga nekk. Cheikh Abdoul Ahad a ngi noonu di koo xam ne taxawaay bu rëy bi mu am ak jeex gi mu jeex ci doxiinu jàngal nit ñi diine jàngal leen yoonu jub jàngal leen yoonu baax bu ñu demee ci xaside goo xam ne sëñ Mouhamadul Mamoun Ñang def na ko rek danoo jàngal Cheikh Abdoul Ahad wax na Abdoul Ahad Mbacké cheikhi xudwati sanadi bal walidi qad xabaana shahratan wa awla wa shujaa wal miqdaamu qaiduna ila siwa siraat almustaqimi bala ka Xaalid ibn walidin fi shajaati aw kabni ammi rasulillahi xul mathala xoolal ni mu joxe misaal ci moom nee na mooy suñu royteef Cheikh Abdoul Ahad mooy suñu guide spirituel waaye Cheikh Abdoul Ahad mooy jàmbaar ji nga xam ne moo nuy wommat waaye fan la ñuy jëmee nag ci dëgg-dëgg yoon boo muy siraatul mustaqim mooy saxaar gi nga xam ne du wàcc aw raaya bu mukk Cheikh Abdoul Ahad mu ne boo ko doon misaal ci saxaabatu rasul koo koy jàppee mooy ka Xaalid ibnu Walid mooy sayfullahul masluul jeesi ju mbocc ju ñaw joojee di Xaalid ibnu Walid jàmbaar joojee boo dee natt sëñ Abdoul Ahad Mbacké ci Xaalid ibnu Walid nga koy yóbbu mu ne wala kan ibnu ammi rasulillahi qul masala wala nga jàppe ko sayyiduna Ali karamallahu wajhahu dëgëru sayyiduna Ali bañ neen sayyiduna Ali daq ay neen génne ko ci àll ba samp dëgg di sayyiduna Ali taxawoon ci ak xilaafatoom loolu la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké taxawee kon nee na mooy Xaalid ibnul Walid ci ak njàmbaar ci songe waaye mooy sayyiduna Ali ci xam-xam mooy sayyiduna Ali ci dëgër mooy sayyiduna Ali ci njëlbeen mu ne mooy ko xam ne Cheikh Abdoul Ahad
doy na ci rek xamaa madinatu Touba zaadaha sharafa wa amana al ahla wal jiraan wa nuzula dëkk bi Serigne Touba gën a bëgg muy Touba nga xam ne dafa wax ne li tax Touba ak Daaru Salaam gënal ma ci dëkk yépp mooy sellu yéene gi ma ko sanc mooy dama ko sanc ngir jaamu yàlla képp waaye ak ndigalul borom bi subhanahu wa taala waaye sancu ma ko ngir cosaan yu jëkk ya muy lu mel ne sàmm ak mbay ak yaxantu waaye li ma ko sancee rek mooy jaamu yàlla mu ne ku aar dëkk ba nag mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu ne waaye moo dolli Touba bii ab taar dolli ko tedd nga waaye moo sécuriser ñi fi dëkk ak ñi fi wàcc di aw gan Cheikh Abdoul Ahad Mbacké tey moo fexe ba Touba mboolem lu borom bi subhanahu wa taala di bañ ci ay doomu aadama di ko samp di ko fi taxawal mu dàq ko moo tax doo fa gis stade doo fa gis feccukaay doo fa gis fowukaay doo fa gis bitig boo xam ne wala magasin boo xam ne dañu fay jaay lépp loo xam ne lu ñuy aayal ku aar loolu nag mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ci dëkk bii nga xam ne mooy dëkk seen joob bi ko gën a lépp waaye wa taxaral arda wal aswaaqi wa min najasin wa min xaraamin wa min lahin wa mastamala jëmmi suufus Touba yaa ko laabal marché yi ba tey doo dugg ci benn marché ci Touba fekk fa ñu fay jaay lu ñuy tere ku def loolu Cheikh Abdoul Ahad moo fa tere lépp lu araam ak lépp loo xam ne ay caaxaan la ak lépp lu mu làmboo waaye walil qadimi bana qasran wa maktabatan fiiha wa jaamiatan min ibni mujalla yaa defal Serigne Touba kër muy kër Cheikh Abdoul Ahad kër Serigne Touba ko njëkk a def Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yaa ko defal bibliothèque boo xam ne adduna bi yëpp dañuy yéem bibliothèque boobu muy daaray kaamil waaye it yaa ko defal université bi nga xam ne tey Cheikh Mamadou Mountakha mooy yeggale liggéey boobu yàlla na ko yàlla kàttanal la waxoon bu mu laal suuf ba mu yëkkatu ci kaw loolu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké tàmbali ko mu ne kon yemu ca wa baxda an zaada taamiran wa tawsiatan lil masjidi rahbi fiha baxda an kamula bi jumaay Touba ji matee it moo ko yokk xoolal yokk jumaay Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nga xam ne tey pala bu ne am na nu ne dikk na waaye ni mu yokkee jumaa ji waxtu wu ne bu ñëwee yeesalaat dafay am waaye kenn mënta soppi loola ndax ndigalul borom bi subhanahu wa taala moom ci amoon waaye moo ko yeesal moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ba noppi nag yëmul ca loolu lotti sewaat dëkk bi yokk ko di melokaana moom dolli taarub jumaa ji dolli melokaan wa waxtu wam cay def milliard ak genn wàll boobu waxuma nit ñi nga xam ne waaye même ñi nekk ci ay gouvernement jaaxal na leen ci nan lañ mën a génnee 1,5 milliard mën ko financé jamono booba laaj ko am ko jafe na waaye Cheikh Abdoul Ahad Mbacké laaj ko tam am nu mu daan laaje lu mu mas a laaj balaa bàyyi daa mat te bu matee fa la ko yemale bu laajaatee jeneen nit te ñëwaat loolu Cheikh Abdoul Ahad jàngale woon kon daana laaj nit ñi luñ man waaye daana ko def fu mu xam moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké jàngale woon aw yoon nga xam ne jàngale woon nit ñu mel yoon waaye loolu kon jikko la joo xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké da koo doxee woon ci dox yi nu digganteem ak Serigne Touba waaye dox yi digganteem nag ak melokaan yu rëy yooyu nga xam ne jagoo woon na ko moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nekk koo xam ne lan la ko Cheikh Abdoulaye Jaxate wax dafa wax na Cheikh Abdoul Ahad taqdimuhu jamula waxtasawullah bi fadli si kamula faxrul muridina man afda damasatuhu li ali walidimu wa maanamu kasila sagub murid yi mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu ne Cheikh Abdoul Ahad mooy ki nga xam ne dafa jeexal dundam gépp ci loo xam ne mooy dunduk njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul sagub murid yi tiituru murid yi mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu ne mooy koo xam ne buñ la doon laaj kan mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na mooy ki nga xam ne bi wab di juudin yaxiidul mar xaysu naxa maa naa la maa raama man yabgi lahu mathala nee na Cheikh Abdoul Ahad Mbacké day ci waameew ngëneel ak takk lay sotti ko maanaam bu masaa di joxe la mu daan wax ne man ngan mi ngi tàmbalee ci raxasu xiruk Cheikh Abdoul Ahad boo daan jàngat bu masaa teral nit kenn ku mas a teral rek da nga yëg ne teral na la waaye képp ku mas di jox teraanga da nga ko yëg mu ne nday joor ba ab tab la moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu ne yow miy wër ci àdduna ñu ne looy seet nga ne man ne dama doon xool ku mel ni Cheikh Abdoul Ahad mu ne defal ndànk ku mel ni Cheikh Abdoul Ahad de mënoo koo gis mu ne Cheikh Abdoul Ahad mooy ko xam ne yumnaahu bahru nada yusraahu sayfu rada yurdil ahadi wa yoxtel xebbama amala nee na nday jooru Cheikh Abdoul Ahad Mbacké géejug tab la càmmoñu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké jaasi la ci bépp noonu boo xam ne ngay jot waaye xoolal wan doxin la daan dox mu ne yutaabi al mar daa amdin wa yasfau an di qawatin wala yubali bi la si jahila ku mas a réere ku mas a taylu ba def dara Cheikh Abdoul Ahad topp la ci teg la ci yoon moo tax mu indi xaj yi ci dëkk bi moo tax mu indi gendarmerie ci dëkk bi moo tax mu jëlee fi lépp lu sobewu loo xam ne Sëñ Tuubaa bëgg ko gërëmu ko waaye nag wa yasfau an si jahil waaye ki xam dafa réere way saxan si xaletin ku ma sa juum Cheikh Abdoul Ahad bàll lu tooñ rëy Cheikh Abdoul Ahad boo tooñee mu bàll waaye wala yu bali bi la si jahilaane ki ko réeree moom réeree Cheikh Abdoul Ahad du la faale melaw woowu moo taxoon mu nekkoon koo xam ne ku dëgër la moom Cheikh Abdoul Ahad ci melaw rëy woowu mu ne ko waaye yaa ni'matallah fi l afaqi jumlatiha yaa man ka fi alayka lil ihsani ma faala
bu la dee laaj xéewalug yàlla ci gox yi adduna yi mooy Cheikh Abdou Lahad penkook saw foo lamb Cheikh Abdou Lahad mooy xéewalug yàlla. yaay ki nga xam ne sa jëf rafet gëm rafet kenn mës ta jëf-jëf yu mel noonu yow Cheikh Abdou Lahad ci melokaan wu rëy woowu la yàlla jagleel waaye tedd ngay jëf jooju nga xam ne jëfan ko. mu nekkoon koo xam ne it Cheikh Abdou Lahad dafa jeexoon takk ci bëgg Serigne Touba bëgg Serigne Touba nag loola mooy meloom te loola feeñ na ci biir ay mbindam xoolal ni mu baree woon xam-xam te néew lu mu bind ci làkk waaye bu ma sa wax da ngay xam ne xam-xam bu fees bi gën a dégg ñëpp arab gën leen koo jekk ñoom ñëpp waaye jeex ci Serigne Touba tax te loolu xasidaam yi mu bind rek wane na ci genn nga ci koo xam ne yaa man bi nuuri jamaalihi natakarramu wa bi xidmati li janaabihi nataallamu xalbi li shukrika qad daxatuhu mahabba yaa man ataani min kasiran yëkkatam egg ci wane ne moom day ab xolam waxtu mu nekk day sant ci bëgg gi mu bëgg Serigne Touba nga xam ne ci bëgg gi mu bëgg Serigne bi wammatal na ko mbóot yoo xam ne nee na da koy nëbb waaye wutti wa shawqi wal mahabbatu kullaha wajahtuha lakka yaa imaaman yukram sama bëgg sama cofeel sama sopp yett yëpp jël naa ko jëme ko ci yow Serigne Touba yi bi nga xam ne yaay sama imaam lakka yaa imaami xidmati wa mahabbati maa dumtu hayyan anta su'lil a'zam yaay sama njiit yaay sama royteef yow Serigne Touba yaa moom sama ba liggéey yaa moom sama cofeel feeg maa ngi dund yaay sama càkkuteef li gën a rëy maanaam yow laa bëgg yow laay wut yaay sama lépp aw ma dara lu may bëgg lu yow Serigne Touba. kon loolu wane na cofeelam ci Cheikh Amadou Bamba ak jeexam ci Serigne Touba loolaa tax mu egg ci ne azzi huna wa hunaka kawni abdakum wa xadimakum bi mahabbati la tuktam man de sama tedd nga tey ak ëllëg mooy nekk gi ma nekk sab jaam nekk sa ron yow Serigne Touba waaye dina liggéeyal ci cofeel goo xam ne du la mukk kon loolu wane na ak bëgg gi mu bëgg Serigne Touba ak jeex gi mu jeex ci Serigne Touba ak jox gi mu jox boppam Serigne Touba. loola moo tax keroog bi mu génnee àdduna Cheikh Abdou Aziz Sy Dabakh tagg ko tagg woo xam ne bokk na ca dana ko ab xëyta baadak moom Cheikh Abdou Aziz Sy Dabakh ba mu koy marsiyaal dana ko ab xëyta baadak madaxan aylama al ulama yaa ajwada naasi turran mufradal alami fa kam faqiirin ka aybin xalla saatukum wa aaba yashkurukum kam wa kami shayatumu kulla ma qad kaana munhadima min baadi walidikum ya safiya siyawi dana ko gàcce ngalaama yow Cheikh Abdou Lahad bàyyi nga sa ginnaaw aw tagg yow Cheikh Abdou Lahad Mbacké yaay ki nga xam ne fa nga nekk ci ak tab ne fa ci kawe kenn fekku la fa waaye bari waa na ku ñàkk jaaxle bu ñëwee fa yow yaa ko dimbale bari waa na ku tiit bu ñëwee fa yaa ko xettali aka bari lu mabboon sa ginnaaw bàyyi de yaa ko tabaxal yow Cheikh Abdou Lahad Mbacké yow borom jikko yu sell Cheikh Abdou Lahad melo woowu taxoon na mu convaincre sax nit yi àdduna ñi taxoon na mu convaincre ñi nga xam ne sax nekkuñu woon ay jullit convaincre ñi mu bokkal umma islam bi yépp moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké ñëpp xamoon ki mu doon ak taxawaay bu rëy bi mu doon xoolal tey fan la àdduna toll dem nañ ba àdduna fekk Cheikh Abdou Lahad tey jii dañuy tere tabac rawatina ci yenn milieu public yi kañ la Cheikh Abdou Lahad tere woon te moom ba muy wax ma nga wax ca tere yàlla yi borom bi subhaanahu wa taala waaye tere yi yàlla di tere la cay nekk lori zahir waxtu wu nekk ki xamul da koy xam waaye lori biir yaa koy raw tey jii dem nañ ba di wut journée mondiale yoo xam ne pour tabac lay doon kan moo jëkk a taxaw ci gidd yi wax ne tere na am tux ci dëkk bi di Touba tey dem ba àdduna fekk ko ci ñu ne milieu public yépp tere nañ nit yor fa cigarette di fa tux kon xoolal tey te ñoom saahir si lañ gis say bilaat gisoon zahiri say bilaat gisoon baatin bi melokaan woowu waaye Cheikh Abdou Lahad daf noo jàngal xam sa bopp xoolal tey mbubb yi nuy sol ñu tudde ko bàyyi laat nga xam ne mënoo koo soppi xam sa culture imposé sa bopp xam nga ne ay citoyen lañu bam ñuy xamal liñ doon xam suñuy droit waaye ay murit lañ te duñ ci yem ay saadix la ñuy doon engagement yi ñu jël xam lim lu jàngal lu mu doon moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké waaye Cheikh Abdou Lahad daf noo jàngal ndeke nit ki dafay nekk responsable ñeme ay responsabilité bi di ko assumer Cheikh Abdou Lahad lu ma sa jóg touché yoon wi lu ma sa jóg touché l'islam taxawaay bu rëy ba muy taxaw ak na muy jëfe nga xam ne mësta ragal yeddeelu way yeddeel mukk ci ak dëgg bu taxawee Cheikh Abdou Lahad Mbacké jàngale ko loola taxoon ba tey adduna bi fa xamoon ko ba Cheikh Abdou Lahad bàyyi laat lañ ko daan wooyee ñàkk caaxaan nga xam ne adduna bépp xamoon nañ ko ci ak dëggoom nga xam ne ku mas a jaxasool xam nga kim doon nit yi adduna yi xamoon nañ ko doonoon Cheikh Abdou Lahad waaye yàlla may ko xel mu ñaw moo xam ne ku mas a diisoo ak moom mu teg la ca siraatul mustaqim teg la ci aw yoon jàngal la aw melo waaye yiir sëriñ njabootu sëriñ bi yépp nga xam ne tey jii boo xoolee ci biir ñim bokkal sëriñ Tuubaa seeni njaboot ñaata la ci Cheikh Abdou Lahad Mbacké yóbbu mag ñaata la ci Cheikh Abdou Lahad Mbacké takkal ay dencal ñaata la ci Cheikh Abdou Lahad Mbacké wutal ay kër
te loolu lépp ba mu koy def xam ne moom mooy bàyyi mooy lépp moo war a yàlla loolu jàngale ko nga xam ne tey jii aw fit ak dellu ci sëriñ bi ak xam fi ngay jaar xool ko Cheikh Abdou Lahad mais xoolal injaazaat yi Cheikh Abdou Lahad def ci jamono bu tar jamono bu doy waar Cheikh Abdou Lahad dafa ñëw recadré waat nit ñi delloo si leen te waxtu wi muy ñëw fekkoon na nit ñi mel ne lu taar Cheikh Abdou Lahad leen dellu si waat te boobu fit dëgg ak njàmbar dëgg moo mën a delloo si waat ndax am na ñoo xam ne lañ am bewloon na leen ñi yëg nañ seen bopp ñii rëppaajoo nañ ñii jàpp ne nangam Cheikh Abdou Lahad dikki indi siraatul mustaqim teg dëgg xam ne la Sëñ Tuubaa waxoon rek alxaq xaqun wala yanqalibul baatilu wal baatilu baatilun wala yanqalibul xaq afa man kaana ala alxaqi wa in kaana wahda la yatihu aljamii wa man kaana ala albaatili wa in kaana maahu aljamaa la yatrukuuna wa yabqa wahda imma ajilan aw hajila Sëñ Tuubaa dana woon dëggay dëgg te dëgg du yàgg mu soppalikuy neen ay neen du yàgg mu soppaliku dëgg ku ne ci dëgg doon ko ne da ngaa wéet dana mujj ñëpp wëlbati ko fekk si la waaye ku ne ci ay neen it bu la ñëpp toppoon danañ xëy bàyyi la Cheikh Abdou Lahad loolu la xamoon moo tax mu ne ku dem ma dem ku demul ma dem ba tey mu recadré waat loolu ba loolu dellu si waat mu wone ni ñuy liggéeyee la Serigne Touba mooy alalam yépp Cheikh Abdou Lahad Mbacké amul benn compte banque boo xam ne alali boppam la ju muy denc waaye lu ma sa ñëw mu denc ko delloo ko ci Serigne Touba looloo taxoon tey jii boo doon xool ci biir Touba ñaata jëfi Cheikh Abdou Lahad Mbacké nga fi fekk waaye la muy defar ci biir dëkk bi moo xam muy daaree kamil ni ma ko waxee ni moo xam kër Serigne Touba gi moo xam autoroute bi moo xam armeel yi al Baqiya moo xam leneen lu ci nekk mu joxe ci ndigal ñu taxawal ko ba noppi waaye Cheikh Abdou Lahad xoolal ni mu defee leen nit ñi yar leen delloo si leen ba nit ñi dal suuxat ci ñoom gëm yàlla suuxat ci ñoom fulla suuxat ci ñoom fayda nga xam ne kenn si Abdou Lahad diine ji mu bokk jëmu ko yoonu murit bi mu bokk jëmu ko bokk gi mu bokk jëmu moom Cheikh Abdou Lahad mboolem li ko war ci digganteem ak ki bokkam def na ko ci rafetal li ko bokkal ci ñooñ lislaam la ko war def na ko ci rafetal li ko war ci yoon wi def na ko mu Cheikh Abdou Lahad moo tax léegi ko si Alaaji Abdou Aziz Si waxoon ab xëy da baax daka ma daxan bàyyi nga sa ginnaaw aw tagg loola moo feeñ kon yàlla na yàlla fayal Cheikh Abdou Lahad Mbacké te yàggal fi ak njabootam Serigne Sidi nekk ci bopp bi ak mboolem njaboot gi yépp kon noo ngi leen di sant di leen jégalu dañoo andi woon suñu wàll rek ci barkeelu ci jëmm ju màgg ju sell ji di Cheikh Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne tey mbooleem jeunesse yi ndaw ñi xam nañu ne moom am na lu mu suuxat ci ñoom am na lu mu jàngat ci ñoom te marqué na ay apprentam ci yoonu l'islam waaye ci histoire Sénégal waaye histoire doomu aadama maanaam jëmmi doomu aadama yi li ñu tuddee humanité Cheikh Abdou Lahad Mbacké am na lu mu ci marqué loo xam ne mënee surtout tudd gaa ñu baax ñi nga xam ne réussir nañ li leen suñu borom wàcce woon mi la mu'miniina rijaalu sadaqu maa ahadu alayhim fa minhum man qadaa nahba ñooñee Cheikh Abdou Lahad Mbacké saa yoo yëkkatee tabal ko ca li ko war ci digganteem ak boromam li ko war ci digganteem ak njaboot gi ko Sëñ Tuubaa batale woon li ko war ci digganteem ak yoon wi li ko war ci digganteem ak islam bi digganteem ak doomu aadama yi lépp mat na la waykat ba waxoon nag Cheikh Abdou Lahad ku jamonanteeg moom jariñ na la boo ko yëgee boo ko yëgul jëfal na la loolu mooy li wér ku bokk ak moom jamono rek Cheikh Abdou Lahad dimbale na la ndax yaral na la sa njaboot wala jëfloo na la ci yoonu yàlla wala tegloo na la ci xam sa bopp kon yàlla nu yàlla fayal suñu jàmbaar ji Cheikh Abdou Lahad wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu